mbokk yi ñu leen di nuyuwaat bu baax rek di wax ne ñu ngi fii ba léegi ci Al Mouridiyyah TV ma taxaw ak kenn ci ki nga xamante ne si macha allah mu ngi bokk ci li nga xamante ne naataango la ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamed Badou Gueye ñu jël bés bi tuddee ko muy lu rëy ci ñoom ñu def déplacement ak dérangement ñëw bokk si organisation macha allah sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw soxna si ñoo ngi lay fay gannaaw bañ a sant yàlla julli ci yonent bi sant Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh Mohamed Fadal ñoo ngi sant di sant ñëpp. waaw di sawar ci li ma laaj waaw ndax bis bi dafa nuru boromam waaw Cheikh Sidaati Gueye li mu organisé dafa rëy sargal Cheikh Fadel Gueye di ci ñaanal baayam di ci ñaanal wóolare baayam yi gis nañ taxawaayam ñëpp li mu def ci ginnaaw ci tarixa bi gis nañ ko mu doon exemplaire nag xale bu am yar am yëg ci ñun moo am responsabilité bu rëy bu mu jël teg ko ci ñun ñëpp ñi daan ànd ak baayam ñun ñi ñoo daan ànd ak baayam ba tey mu jox ñu loolu di ci sargal bépp waajur bu daan ànd ak baayam kon loolu sant yàlla la ñoo ngi koy sant nag di ko ñaanal ci bis bii lu mu ci séntu yàlla na ko ci am ndam lu kawe di ñaanal Cheikh Fadel Gueye bu baax a baax a baax a baax di ñaanal ñoom Papa As di ñaanal ñoom Lamine Touré di ñaanal ñëpp ñoom Issa Aw ak ñëpp Nabien képp ko Nabien ñoom Modou Gueye bàyyiwuma kenn parce que li mu def ni dafa rëy parce que ñun ñii dañoo ànd ak baayam bi ñu nekkee tout tànk mu yar ñu bañ toll nii kon bu jógee di ñaanal baayam boole ci di sargal Cheikh Fadel Gueye kon loolu lu rëy la mënuñu lu dul ñoo koy sant di ko ñaanal mention spéciale. wet googu la ñuy jooy Cheikh Al Aya wet googu la ñuy jooy Cheikh Al Aya Cheikh Al Aya Cheikh Al Aya wet googu la ñuy jooy Cheikh Al Aya la mante yana woon bam ka yanoo attan na ko la maamam Rasulillah yan woon bam ko yanoo attan na ko la maamam Cheikh na Cheikh Saad Bou yan woon bam ko yanoo attan na ko Cheikh na Cheikh Saad Bou yan woone bam ko yanoo attan na ko la baayam Cheikh na Cheikh Taalib Bou yan woone bam ko yanoo attan na ko Cheikh na Cheikh Mal Ayni doomu Cheikh Mouhamed Fadal la baay ba Cheikh Taalib Bou yan woon bam ko yanoo attan na ko papas la baay ba Cheikh na Cheikh Taalib Bou yan woon bam ko yanoo ay waay attan na ko
la koy naxee la koy naxee wa innaka la ala xuluqin azim loolu la koy naxee waaw waaw cey xayrul anbiya xayrul alamin magal na yépp la bayala xayrul anbiya xayrul alamin soobake taqali ko kañaan xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom kon waayal Cheikh Sidaati waayal billaay ma wayal leen sama gaañe ma way waaw waaw ana ñu bëgg yonent bi soo bëggee taqali ko kañaan xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom أن الله تعالى خلق محمد فجعل نفسه سيدنا محمد سخنا السجوف مو سيدنا محمد صوبك تخليك كنيان xoolal ci ko yonent bi nga roy ci moom ndeysaan waaw waaw wa ayni min alxayaa'i wajhu min nabaatil jannati wa qalbu min rahmati سيدنا محمد وقلبه من رحمتي سيدنا محمد وستر من الإخلاص وفؤاد من شفقتي سيدنا محمد يلا نو بند با نوبي بندكو وايي نيم نو بيندي ak na mu ko bindé boo xoolee wuute na faja'ala rasuwa min albarakati boppam ba yàlla ko bindoon ci barke moom Seydina Muhammad wa aynayhi min alxayaa'i bëtam ya yàlla ko bindoon ci kersa wa uzunayhi min alibrati noppam ya yàlla ko bindoon ci muy dégg yonent bi moo dàq dégg waar gaañi wa lisaan wa min zikri talul woon toog di jëw talul woone toog di jëw Mustafa talul woone toog di jëw mbaa muy wax lu yoonam nekkul mbaa muy wax lu yoonam nekkul mbaa muy jëw wa lisaanu waaw min zikri Seydina Muhammad fu mu mës a toog làmmiñam ba daawul tàqali koog di tudd yàlla boroomam wa sadru min al ixlaasi dënnam ba yàlla ko bindoon ci muy sellal wa fuaadu min ashafaqati xëtër ba yàlla ko bindoon ci ñeewanti waxal bu woo min rahmati xolam ba yàlla ko bindoon ci yërmande bi ko yàlla bindee ba noppi wàcce ko fii da ko delloo wàcce boppam dindi ci moom soxor dindi ci moom kañaan lépp luy gàllankoor xorob doomu aadama yàlla génne ko ca xolam ba noppi indil ñu ko fii moo tax ma ni soo bëggee taxani ko kañaan xoolal gi ko yonent bi nga roy ji moom soo bëggee taxani ko soxor xoolal xolu yonent bi nga roy ji moom soo bëggee aawa buuru këram xoolal gi ko yonent bi nga roy ji moom
siiso xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom. ana ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw ca kaw seen xol ñu màggal maamu Cheikh mal ay ni wul du bayaan Cheikh al Baghayda soo bëggee dàqali koog siiso xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom. boo bëggee dàqali koog siiso xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom. madama ngi nii boo bëggee dàqali koog sa xor jóg leen xoolal di ko yonent bi nga roy ci moom. boo bëggee dàqali koog siiso xoolal di yonent bi nga roy ci moom. amana Rasulallah amana Rasulallah sangu mi dee fi Domas sangu mi dee fi Domas Mustafa sopp nañu la yow wóolu nañu la yow yaa ma jaral di la fi ma dee xayrul anbiyaay Mamadou Abdalaay ku baax ki kon waale ku baax ki waaw waaw ku baax ki Mamadou Abdalaay ku baax ki yow yonent bi kay baaxal nu oh kon waayal Cheikh Sidaati waayal man maa ngi way di bëgg yonent bi Juba juba ndeysaan yaakaaruma samay junne yaakaaruma samay woor janjaari Mor Sa Njaay maam Ami nee na Njaay Seex de Calaw yaakaaruma samay junne yaakaaruma samay woor yaakaaruma samay junne yaakaaruma samay woor xam ngeen lu ma yaakaar man xam ngeen lu ma yaakaar man xam ngeen ko yërmande Yàlla ji yow ni ma ko bëggee yow tekki di ko way yow di julli ci moom yow laa def sama yaakaar ngir ma ma jàlle ma Mamadou Abdalaay ku baax ki ana ñu ko bëgg jóg leen taxaw taxaw ku baax ki waaw waaw ku baax ki Mamadou Abdalaay ku baax ki yow yonent bi kay baaxal ñu ana ñu sopp yonent bi yéen jóg leen yëngu ku sopp Rasulallah jógal taxaw yëngu ah kon waayal Cheikh Sidaati waayal maa ngi wayal ñu bëgg yonent ndeysaan waaw waaw Cheikh Lena bismillah ak délégation bi ngeen àndal mbokk yi ba léegi maa ngi taxaw ak suñu papa ju baax ji macha allah dama koy daal di dëkk sama micro rek mu wax ma yëg-yëgam ci li nga xamante ne si mooy xewu Sidaati Gueye bi macha allah papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw jërëjëf sama jigéen sama jarbaat li nga ma laaj sawar naa ci waxtu ndax ki woote bis bi tey di Cheikh Sidaati Gueye di sargal Cheikh Babadi Gueye waajuram waaye jël njukkal li delloo ko magam Cheikh Fadel Gueye ñun ñi nga xamante ne ñoo daan ànd ak ay waajuram bu daan tagg Seydina Mohamed ñoo koy tëggal ay tabala kon bisu tey bii tey suñu bis la muy bis boo xamante ni nag bis la bu rëy boo xamante ni àdduna yëpp teew nañ fi képp koo xamante ni rek Babadi Gueye daan na la teral di woy ngay kontaan muy tagg yonent bi ngay kontaan Cheikh Mamadou Fadel magam di def loolu ba loolu ak si ci moom nga xamante ni ñëpp safoon nañ ko faale ko moom Cheikh Sidaati mu woote bis bu mel nii tey dañuy sawar lool ci ñëw teew ci
di leen sant bu baax it yéen télévision bi nga xamante ni nii seen liggéey rafet na seen image rafet na waaw. kon jóg leen fooy lange fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange waa fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange loxo ca kaw ñu màggal ko fooy lange falay toog fooy lange waa fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange waa fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog Cheikh Al Bakhayda Cheikh Al Bakhayda sama waaji fooy lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog Cheikh Al Bakhayda Cheikh Al Bakhayda sama waaji fooy lange falay toog ana ñu ko bëgg Cheikh Sadbou fooy lange falay toog Sadbou Bambare Cheikh Sadbou Bambare Sadbou Bambare Cheikh Sadbou Bambare wax leen Sadbou Bambare Cheikh Sadbou Bambare bayu dafa lange man de falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog yello ga sama wayu Cheikh Sadbou yello ga lu rawli fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog Sadbou Bambari Cheikh Sadbou Bambare Sadbou Bambare ca kaw Cheikh Sadbou Bambare Cheikh Sadbou Bambare Cheikh Sadbou Bambare bayu dafa lange man de falay toog fooy lange bayu Sëriñ Cheikh Daara Sadbou fooy lange falay toog jekk kaala jekk kaala jekk kaala jekk kaala Sëriñ dafa lange man de falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog jekk kaala jekk kaala Sëriñ da jekk kaala jekk kaala ma waaji foo lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog Cheikh Sadbou Bambari doomu Cheikh Sidaati Bambari doomu Cheikh Abdoulaye Kouk doomu Cheikh Ala Dramé doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel jaago xam na la ak gëm xam na la soo waaji fooy lange falay toog fooy lange Sadbou Cheikh Bambari Sadbou fooy lange falay toog ayu Sidi Bouya Mama Général ma waaji fooy lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog sopp naa ma tax di way ay sunu maam ji fu ma waaji foo lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog minatu duumu duumu am daati minatu duumu duumu am daade minatu duumu duumu am daade daraame foo lange falay toog fooy lange waaw waaw Cheikh Sadbou fooy lange falay toog minatu duumu duumu am daade minatu duumu duumu am daade daraame foo lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog minatu duumu duumu am daade minatu duumu duumu am daade minatu duumu duumu am daade daraame foo lange falay toog fooy lange Cheikh Sadbou fooy lange falay toog bayu miime bayu Fadila bayu miime bayu Fadila daraame foo lange falay toog fooy lange ay waay Cheikh Sadbou fooy lange falay toog bayu miime
Fadilo bayu mi meñ bayu Fadilo dara me folange fayto folange waaw waaw sasatu folange fayto Aïssatou Nama Fatimatu Nama Aïssatou Nama Fatimatu Nama sama baji folange fayto Cheikh Nama ya Cheikh Nama Cheikh Nama Cheikh Nama sama baji folange fayto folange na tuddu mu manda folange fayto bayu mi me bayu Fadilo bayu mi me bayu Fadilo bayu mi me bayu Fadilo adora me folange fayto folange waaw waaw folange fayto Cheikh Khana adra me mamina waaw waaw baji folange fayto folange Cheikh Khana folange fayto Cheikh no fayli doomi Cheikh Talibou ya waaw waaw Cheikh no fayli doomi Cheikh Talibou ya Cheikh no fayli doomi Cheikh Talibou ya sabatu folange fayto folange Cheikh Sadou folange fayto wayna la Cheikh Sadou wayna la sama ke folange Cheikh Sadou folange fayto nurowale mamam Cheikh Natou Fayli nurowale mamam Cheikh Natou Fayli ami Sadou folange fayto folange Cheikh Sadou folange fayto doy nga ma wér waay doy nga ma karange doy nga ma wér waay doy nga ma karange ana ñi bëgg comme doy loo Cheikh na Cheikh Sadou doy nga ma wér waay doy nga ma karange Cheikh Sadou folange fayto folange Cheikh Sadou folange fayto yello nga sama wayu Cheikh Sadou yello nga lu rawli folange Cheikh Sadou folange fayto lang ba lang jeex waaw lang ba lang jeex ndeysaan lang ba lang jeex waaw lang ak Cheikh na Cheikh Sadou ba malata folange Cheikh Sadou folange fayto folange Cheikh Sadou folange fayto folange wo folange Cheikh Sadou folange fayto folange Cheikh Sadou folange fayto ni may waye ku baax la jàmbaar la te yéeme Daaru Salaam ay këram Cheikh Mahfou Aïdara